mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaare di balu àq gëj nañu jokkaloo ak yéen ci wàllu émission yi ñu daan def ak yéen wante xam nga jamono rek itte yi ak programme jamono da ngay dem ba dootoo ko xawatal doon ci sa xel a ngi ci tey nag ñu ngi leen di nuyu tey di ñaan yàlla julli tabaski bi ñu jublu yàlla nañ co yàlla yóbbu ñu fekk ko ak jàmm ak salaam te tal ko. ñu ngi nekk fii nag ci sunu tawfiq di waa kër Cheikh Ahmed Tidiane Niang léegi béréb bi noonu la tudd. bari na ay xeeti jàngoro yoo xam ni bu àndeek dogalu yàlla ku fi ñëw danañ la jox garab la àndee yàlla mën na dogal mu wér. lu mel ne hémorroïde lu mel ne ndoxu siti ak lu mel ne أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. بكي ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaare di balu àq gëj nañu jokkaloo ak yéen ci wàllu émission yi ñu daan def ak yéen wante xam nga jamono rek itte yi ak programme jamono dem ba dootoo ko xawatal doon ci sa xel a ngi ci tey nag ñu ngi leen di nuyu tey di ñaan yàlla julli tabaski bi ñu jublu yàlla nañ co yàlla yóbbu ñu fekk ko ak jàmm ak salaam te tal ko. ñu ngi nekk fii nag ci sunu tawfiq di waa kër Cheikh Ahmed Tidiane Niang léegi béréb bi noonu la tudd. bari na ay xeeti jàngoro yoo xam ni bu àndeek dogalu yàlla ku fi ñëw danañ la jox garab te bu ci yàlla àndee yàlla mën na dogal mu wér. lu mel ne hémorroïde lu mel ne ndoxu siti ak lu mel ne hypertension ak hypo ak itam feebar yu bare daal dinañ ci yëngatu tey ñaan yàlla mu nangul bi. tey nag maa ngi leen di fàttali di leen ko fàttali manit ci laa bokk yéen ñiy déglu it ci ngeen bokk. mooy bis bu ñu demee ba ñu ni tey la wuquufu arafa maanaam tey la taxawaayu arafa xam nga ñëwagul ñu bëgg nag yéen ñëpp ngeen góorgóorlu def ci itte boobu te wala dama ko yéexe yéen arafa ñëwagul mais mi ngi ci suñu kanam te gis nga ñun waa Sénégal ren aji wuñu wante nag lu ñu ñàkk-ñàkk aj kenn mënuñoo tere jaamu yàlla ndax jaamu yàlla mën nga ko def foo manti doon. lenn rek la nga mun la def fenn fu dul màkk muy wër kaaba mais leneen lu dul wër kaaba ga ak dox safa ak marwa ak wuquful arafa moom bu dee wër kaaba ga nag moom màkk rek lañ ko mën a defee ak safa ak marwa.
joxe woon ci benn tegtal ci taxawaayu arafa bu ñu nee tey la arafa li ñu ci bëggoon nag mooy bu bis ba jotee ku nekk nga oor du par force nag soo ko mënee rek nga def ko ndax oor bi sunna la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woorlu na ko muy sunna ci ki nekkul arafa kon nag ren ñi demul arafa bare nañu teewul nag jaamu yàlla moom mi ngi continuer donte demoo arafa mooy da ngay jàng laqad jaakum 500 mooy juróomi téeméer ci laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufur rahimun fa in tawalaw faqul hasbiya allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim nga jàng ko juróomi téeméer ci bisub arafa su àndee koor nag baax na mais soo oorul itam bum la ko tee def la ca nekk ci ngëneel kenn mënu koo xayma xanaa yàlla ko xam ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku xëy jàng laqad jaakum benn yoon ci bis booba yàlla du ci jël sa itam ni nit ki saa su xëy maanaam bu demee ba ngoon mu julli gee su jullee gee ba pare jàng laqad jaakum juróom ñaari yoon ko musal ci bépp xeetu ñam wu bon wuy rey doomu aadama moom bu soobee yàlla bu ko lekkee jàmm rekk cee mujj maanaam mën nga ni yàlla dana ko musal ci feebaru biir boo xam ne ci ñam la jóge te bare na nag ñoo xam ne ñi ci ëpp seen dem barsàq ci ñam la jaare ci gémmiñ bu xam ne bu ñu dekki woon ba nettali li leen rey ñoom danañ xam ni ñam sàngam la mais dem nañu mënatuñ koo wax ku bëgg a mucc ci loolu mooy dafay def fu mu jullee safa wiitaram na jàng juróom ñaari yoon mag ñi nee nañu bokk na ci màndarga yi nga xam ne bu neexee yàlla mën ngaa gudd fan mooy dogu rek ni gudd fan moo ko yore yàlla rek moo am nat bakkan bu nekk ñaata lay dund su ko neexee boo koy jàng mën na puus sa dund moom yàlla sa dund gën a gudd en tout cas daal gisaguñu ñi ko respecté te gàtt fan mënoon naa cee sax cité benn mais dama ko bañ a tudd mais góor ga dafa demoon ba ni bu ma kenn ñaanalati gudd fan doyal naa bu ma kenn ñaanalati gudd fan doyal naa ndax liñ ma waxoon ci laqad jaakum def naa ni téeméeri at ya bu tegul fukk ak lu mën a xew mooy téeméeri at ya teg na te téeméeri at lu jafe-jafe am la nag bare na ku ñu wax ne am na téeméeri at sax te àggu fa bokkul ak nag 500 yi nga xam ni yaa ngi koy def ci bisu arafa kooka loolu taxu koo jóg kooka na nga jàpp ne boo koy def na nga yéene ni yàlla na mel na ne lii may jàng ci bisu arafa bi tey yàlla na mel na ne ànd na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wuquuful arafa te yonent bi doon wax ne alxajju arafa léegi nag comme ñun mënuñoo dem Makka mënuñoo dem arafa mais mën nañoo jaamu yàlla fu nekk ci goxu àddina bi kon ñi nga xam ni bëggoon nañoo def wuquuful arafa te mu rëcc leen alhamdulilah kon fii ñu toll mën nañ ko dabaatal ñaan yàlla ñu jàng juróomi téeméeri laqad jaakum rasulun ci bisub arafa duma ci tudd benn ngëneel mais ku ci sax arafa ba arafa ñëw ala kulli xaal yàlla mën naa def sutura moom danga ko fekk mag ma neewoon na ma daal arafa bii nga ko def ma ne ko xanaa bële ñëw nga bañ ko def mais bu soobu yàlla moom danga ko fekke doo ko uute ma ne ko déet waaye mu ne ma maa la wax loolu uute moom ala kulli xaal doo ko def danga ko fekke de
ci kaw nag lépp nag duñ ko teg ci sañ-sañ mais dañ koy teg ci coobare yàlla fa tabaarakallaahu. kon mbokk yi loolu moom laa leen doon ubbi tey te di ñaan nag képp koo xam ni yàllaa ngi dogal ni mi ngi may dégg, maa ngi koy ñaan mu fexe ba bisu Arafa bu mu ko échappé. bu ko xasee ba rëcc nag ren xanaa déwén rek, déwén kese la koy mën a def, mais munu ko defaat ci beneen yoon, ci beneen bis, ci beneen weer lu dul Arafa. te Arafa benn bis la, te mooy bu ñu nee suba la tabaski ci la Arafa di doon. kon ñi nekkul Màkka ñoom nañ ko dabaatal tuyaaba yi nga nekk buñ ko doon wax mën nañ ko wax fii ba déwén, mais bul wax bul jàngee bu ko def ngir tuyaaba sàngam, def ko ngir jaamu yàlla, def ko ngir ni man yéene naa tolloog yonent bi taxawaayu Arafa, mu jiitu moom muy wax muy ñaan may tàllal ma naan amin. loolu moom moo tax yàlla na yàlla may nañu tuyaabu bu toll noonu. kon ñu ngi leen di dig daje incha allah ba beneen yoon. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.